sama doom bi am 10 ans entraîneur bi xam nga ci vacances yi la commencé grande vacances yi passé la ñëw ne ma comme waa kër mi dañuy dem di entraîné wu Jacques léegi mu ne moom tamit dañuy dem entraîné ma ne ko fay bi du ma ko mën mu ne ma amul fay ma ne ko amul fay mu ne déedéet après nag mu ne mayo kese ngi defe naa mayo ngi jënd je ne sais pas léegi nag mu dem mu commencé ñu tël ko mayo mu commencé muy dem ak waa kër mi ñuy dem di dem waa kër bàjjenam mi ñuy dem di dem comme daal benn jour man gis naa ne toog na 3 jours yoo xamante ne maa koy bàyyi xel 3 jours mënul dem douche léegi nag ma ne papa ji ma ne ko kii de il faut ñu kii ko 3 jours yàlla ci xale mënoo dem douche ma ne ko may ma tuuti rek ma jàppale ko ci laa ñëw téye taal ma ko jàppale taal léegi ne lu mais ba tey man comprendre wax lu xew léegi ñu tolluwaat encore quelque temps encore ma gis doxee pour man peut-être dafa ay douleur yoo xamante ne dafa ci xaaral yooyu mais peut-être loolu lépp man sama xel demul sax ci yenn affaire yi ama grande surprise ci vacances yi nii vacances décembre bi après bu vacances yi jeexee mu commencé école bi dafa commencé xanaa mercredi ndax ñoom le 3 la ñu commencé le 6 bi samedi la tombé bàjjen bi ñëw tifli ak moom mu ne ko lan la lu mu def mu ne ma daf la niru ko def ma ne ko mu ne ma moom kay deful dañ ko def ma ne ko mu ne ma dalal nag dalal mu ne ma kii de dafa ñëw am ku ñëw kalaame si ma mu ne ma femme lu sax ma ne ko lan moo xew daal di ma wax mu ne ma dégg naa waa ji leen di entraîner day def ay affaire u saay xale ma ne ko bo mu ne ma waaw mu ne ma te kii nag cala boobu parce que buñ ma ko waxee ko dafa ñëw mu ne ko téye leen seen xale waa kër na daa am lu xew mu ne ko surtout téye leen waaw football la ko doon jàngal terrain football. sa doom bi góor la wala jigéen. góor. sa doom bi góor la. góor waaw. d'accord continuer ci li nga doon wax. góor la. léegi après bu ma waxee loolu ba pare nag expliquer ma mu ne ma laaj naa xale bi parce que dama bàyyi ba mu wàcc 13h ma bàyyi ko mu añ ma woo ko sama biir néeg ma ne ko yow damay waxtaan ak yow nee na mu laaj ko mu ne ko dëgg naa am na lu xew fële léegi dama bëgg xam sa entraîneur lu mu lay def mu ne ko defuma dara xale bi dafa bañoon mais bu mu ko ne boo waxul fii bu ñu demee ci sa yaay di nga wax rek xale bi ci la ko ñëw fekk si waañ bi mu ne ko dëgg la mu ne ko lan la doon def mu ne ko daf may ne ma simmi sama tubay mu ne ko nga simmi sa tubay mu ne waaw mu ne ko après mu ne ko bu ma simmee sama tubay ba pare moom tamit mu ne naa simmi tubayam mu ne ko après boo simmee tubayam mu ne après mu ne ma tournel nga woon ma ginnaaw mu ne ko après mu jël xam nga rek jël mu ne xam nga comme waxu xale mu ne mu jël bi dugal ko sama taat bi kooku ne ko lan mu ne ko waaw mu ne ko léegi yuuxoo mu ne ko nee na bu mu yuuxoo ak bu ma ko waxee daf may dàq du ma fubalaat kooku ne ko lan mu ne ko léegi fan la lay yóbbu mu ne ko en face jardin bi kër ku am buntu bu rouge bi kër ñëw léegi ba mu waxee loolu kooku nee na mu commencé di saaga xam nga mu ne ko yow xaaral ñu dem ci sa yaay moo ko doon enquête madame bàjjenam waaw léegi te bàjjen bi dafa am kenn koo xamante ne dafa jóge foofu ñëw ne ko ki nga xamante ne mooy entraîneur xale yi da leen def fi saay waaw parce que ñi nekk si kër gi ñoo ko gis ñu nekk ci kër gi muy dugal xale yi waaw fu mu leen di dugal parce que kër gi kër la boo xamante ne appartement bi dafa isolé ni tuuti mais escalier bi dafa xaw a lëndëm mais ñi nekk si kaw il paraît que dañ leen fa génne ndax dañoo bëgg a defaraat ci kaw léegi escalier bi dafa xaw a lëndëm tuuti kon kër gi fi muy yóbbu xale yi pour di leen def yëfi saay foofu kenn dëkku fa appartement boobu non kër lëmb la moom foofu la wala dëkkul foofu fukk fa musu fa dëkk kon fi mu leen di dugal amul nit kenn du fa nekk non am na ñu dëkk à côté ci appartement bi d'accord li ma bëgg a laaj mooy waaw am na ñu dëkk ci appartement bi mais immeuble fi muy yóbbu appartement bi muy yóbbu xale yi foofu kenn neewu fa booy kenn neewu fa nee nañu benn boulanger xam nga kooku boulangerie lay def te kooku fajar lay génn d'accord waaw mais ci kaw kenn dëkku fa d'accord léegi kooku mu attiré attention bàjjenu xale bi woo xale bi enquête ko mu wax li nga ma wax ni waaw xale bi bu mu waxee bu ko indee tamit ci man xale bi waxaat la même chose léegi jour boobu nag man damaa tiit bay lox bàjjen gi ne ma dalal mu ne parce que danga nekk ci feebar parce que man dama def intervention kii ci décembre bii parce que waaw léegi nag bàjjen gi ne ma dalal ndax wéru mu ne ma dangay woo papa ji yóbbu ko après noonu laa woowee papa ji ma daal di ko ne mbër foo nekk mu ne ma man de sori naa maa ngi côté Kër Massar mu ne ma loo bëggoon ma ne ko non garaawul dafa amoon benn mission rek bu ma bëggoon nga doxal ma ko mais garaawul mu ne ma waa d'accord parce que bëgguma ko jaxase ndax bu ma ko waxee rek day dagg liggéeyam mu ñëw te du baax léegi bàjjen gi ne ma man boo gisee ma kii la sax yow yaa gën a daal papa ji ndax papa ji moom du seet kii lii la wala laa la day ñëw rek attaqué nit ki léegi nag ma ñëw ma daal di ne bàjjen gi ma ne ko toogaay amul ma ne ko nañu jël taxi léegi ñu dem parce que man du ma toog di ko bayal léegi noonu la ñu demee police directement yóbbu ma ko sa hôpital dama dem police directement léegi bu ma demee police directement ma ñëw ci poste ba ma ne leen fu ñuy bindee plainte ñu ne ma fee ci kees ba léegi bu ma ñëwee ci kees ba ma koy expliquer pour mu bindal ma kuy bind plainte bi bu ma ko waxee parce que dama ànd ak xale bi kooku ban xale la ma ne ko kii
kii ñaata at la ma ne ko 10 ans kooku moom dafa tiit mu ne ma léegi yow li nga may wax ne est-ce que wax nga ko poste ba ma ne ko non non mu ne ma demal nga wax ko poste ba pare bu ñu nee ma bind plainte bi ma bind ma dem ci poste ba ma expliquer leen kooku ne ma demal directement ci bureau enquêteur kooku daal di ma ne bind nga plainte ma ne ko bindaguma mu ne ma léegi demal nga bind plainte mu ne ma léegi dama lay jox këyit nga dem nga seet xale bi bu may dem il était presque 5 heures moins 17 heures moins bu mu koy xool tombé benn gynéco ñëw léegi ma ñëw ci kooku ma ne ko diw na nga def mu ne ma ça va mu ne ma lan la lu xew mbaa jàmm ma ne ko non du jàmm ma ne ko kii sama doom la ma ne ko lii moo xew mu ne ma léegi dugal fii nga joxe kii bi après man ñoom dinañ ko indi ci man après ci lañ ko yóbbu si ñoom ñu xool ñoom ñi après ñu ne ma ñëw leen ñu dugal ñu mu ne ma na xale bi simbeeku ñu xool après ñoom ñu doon laaj xale bi daf lay dóor mu ne déedéet musu na la dóor mu ne déedéet musu la gaañ ci yaram wala ay dagg kii yooyu mu ne leen déedéet lan la lay def mu ne ko ay menace kese mu ne ko ay menace kese mu ne ko waaw après ñu xool ba xoolaale ginnaaw bi mu ne ma fi mu toll nii xam nga bu doon cas bi dafa kii la bu bees bi ñoom mun peut-être ñoom ñu gisoon du kii mais comme du cas bu kii pour ñu gis day xaw a kii léegi mu ne moom gisul loo xamante ne gaañu xam nga kii yooyu. daal boo xamante ne nii jàpp nañ ne maanaam du waa ji da ko doon tëddee si ginnaaw gisul ñu loolu. waaw xam naa ne ñoom xëy na loolu la ñu bind tamit léegi après nag parce que man gynéco bi nee na ma bu doon bees bi xam nga loolu wax na ma ko après moom gynéco bi ci boppam mu ñëw ne ma il faut mu def analyse ñu xool ndax wàllu ko feebar ma ne ko d'accord léegi ñu def ko presque 19 heures moins lañ fa jógee jour boobu léegi bu ñu defee analyse ba pare mu ne ma analyse bi ban heure lay kii ma ne ko analyse bi léegi nu muy demee mu ne ma analyse bi da ngay dem nga ñëwaat parce que dina xaw a guddi ma ne ko non police dafa ma ne dossier bu xale bi bu defee lépp lu muy def ba pare fii laa koy bàyyi ñoom ñoo koy jël si mu ne ma léegi demal laaj gynéco bi ndax ñoom dinañ jël si analyse bi léegi bu ma delloo si waatee ma ne ko da ngeen di xaar bu wàccee 13 heures ma indi ko bu ma wàccee 13 heures ma jëlaat taxi yóbbu. salaamaaleykum daleen jàmm sur confidence te nag dañoo ñëw pour ñu waxtaanee benn situation bu doy waar bu benn soxna di tund mu wax doom ji moo ngi am lu toll si fukki at comme xale yëpp football dafa nekk passion ba tax na mu ñëw gis yaayam ne ko dafa bëgg a football yaay ji nag ne ko bëgg na koo jàppale mu football waaye yoru moyen ci la xale bi dem gisante benn entraîneur bi d'accord jël ko pour mu koy entraîner waaye condition mu di xale bi dafa war a jënd mayo yaay ji ne waa amul problème si la xale bi commencé di fréquenter école football bi waaye lu yàggul dara yaay ji dafa gis ne doom ji dafa commencé changer comportement loolu xaw koo jaaxal mu dem ba xale bi day toog lu toll si ñetti fan du dem toilette loolu dem ba ub bopp bi nag waaye loolu noonu yëpp taxul mu def dara dafa toog rek di seetaan si la am bés am ku ko oo nekk kaay xool ki ko woo nag mu di professeur xale bi si la koy expliquer nekk entraîneur am da koy def yëfu saay-saay loolu nag doon betteel si moom ba tax na si la dem police pour porter ji plainte waaye à sa grande surprise ba mu demee police enquêteurs yi dañ koo wax ne waa ji kenn mënu koo topp jamono ji parce que amuñu preuve suffisante yu tax ñu mën koo topp te gën a doywaat si mbir mi moo di xale bi expliqué na ko lu ko waa ji def yëpp ak fan la ko doon defee yëpp waaye situation bi nag mooy nii soxna si jaaxle na ay famille yëpp jaaxle nañ xamuñu nu ñuy war a mën a réagir parce que waa ji njëkk naa def lu mel nii bañ tojoon ko si mbir mi nag moo ngi nii ñoo ngi leen di laaj seen xalaat parce que mbir mi sensible bu boo xamante ne kenn waru ko traiter avec légèreté ñu ngi leen laaj seen xalaat nag sur ce ñoo ngi waxante pa beneen sur 2K Dakar